Madame. Ah oui. Ah oui. Attention. Attention. C'est... Non, mais tu l'as que. Dafa KO. S'il a été KO, il doit attendre une durée de 3 mois. C'est le règlement. Léegi nag loolu beneen problème ay yeneeni wax ci làmb ñëw fekk si yeneeni wax coowul Ada Fass Sa Thiès nangam coow Omar Kane Reug Reug encore ak Boy Niang ñëw tegu ci waat mais ce qui est sûr et certain mooy Boy Niang dootul xaar non man moom suma bokkoon sur le staff de Boy Niang 2 Boy Niang dootul xaar Omar Kane Reug Reug c'est impossible ce combat a trop duré Boy Niang war na mën a bokk ci course bi un combat ci digganteem ak Émile François Gomis lu war a taxaw la lu war a am la lu war a nekk la man suma bokkoon ci staffu Boy Niang 2 dootuma xaar su ma doon Makan Mbengue le promoteur dootuma base wu ci Omar Kane Reug Reug pour dire vrai je sais que mbir mi dina fi indi débat bu rëy xaw ma kaaw bi ban kaaw la lan la ci expert yi wax mais si c'est le cas jàpp ma ni que Omar Kane Reug Reug dina bëre combat yi man moom gëmuma ko man pour dire vrai sama waxu dem mooy sama waxu tey balaa ma koo gëm arbitre dani génn ci diggante Boy Niang 2 ak Omar Kane Reug Reug man Bour Gueweul waaye man duma ko nëbb man Bour Gueweul duma ko nëbb balaa ma koy gëm arbitre dafay siffler génn ci diggante Boy Niang 2 ak Omar Kane Reug Reug barke alxuraanu karim mais gëmaguma le suite de ce combat là ba jusqu'à présent ba sànq ba léegi laa la wax gëmuma ko waay gëmuma ko donc nañu libérer Boy Niang mu dem bëri ji quand même non saison bi des na juin juillet ba août sax ah oui Boy Niang ne peut plus attendre Omar Kane Reug Reug c'est ça la vérité xataraayu nañu wax nañu nangam ba dugal combat am contre Malikhine ci diggante bi combat am contre Malikhine jeex na tey Omar Kane Reug Reug a été battu par Anthony Malikhine maintenant digganteem ak Boy Niang luy xew nañ ma ko wax gars yi dee leen tapoter nag tey maye cadeau yi nag tey aimé yéen tamit nag bu ngeen tapotewul damay bàyyi ah oui tapoter leen ma xool ah oui du leen wàññi dara tapoter leen waaw kay waaw yii laa bëgg sama yaram gën a mën a tàng cuq leen ma man Bour Gueweul laa wax ku ma yàgg seetaan bu Omar Kane gañe woon tey Anthony barki Cheikhul Khadim mu jaaxal ma gëmuma ko woon wax dëgg yàlla yonent bi ndax xamoon naa ne tubaab bi tey day ñëw teg jeexal tubaab bi day waaj Omar Kane Reug Reug sur tous les plans Omar Kane Reug Reug a été trop diverti ces derniers mois passés là làmb ji fii ñëwaat fii lijjanti kaw Boy Niang fii ñëw fee bëgg a concentré wu fii alors que tubaab bi mu ngi ci roxam di liggéey tubaab bee ngi doon liggéey lu soft laa wax ah oui il était le plus expérimenté il était le plus concentré il était le plus tactique Boy Niang fu combat am ak Omar Kane Reug Reug jëm loolu laa bëgg a xam fan lañ jëm est-ce que Boy Niang dafay xaar ma jël trop est-ce que Boy Niang dafay xaar booy retour lamb booy ubbil sa caméra waaye sama dafa tàng est-ce que Boy Niang day xaar Buur may ma ubbi caméra bi. waaw oui parce que problème yaa ngay démarré de
artuwul suba di nga arte yaram yële ngay daanu ay yële ngay mais fils ci loo ne maa ngi ziar bu fils seetaan nga combat Omar Kane Reug Reug bi seetaan naa ko mais bu damaa peetoon sa numéro fan yii yoroon naa ko de. waa si joxoon naa la ko kay dama ko peetoon damaa changé waatoon kon moo tax ma pett ko. waa mais man waxtuma defetu Reug Reug mais digganteem ak Boy Niang man kay li ma ci tiit mooy combat 7 juin bi moom laay nekk di tiit boobu ba tey maa ngi ciy waxtaan ci suuf. man de démb artu woon naa de yàgg naa ko dégg te effectivement tamit li gars yi di wax xamoon naa ko ci mooy règlement ku ñu kaawati ci seen règlement faaw nga xaar 3 mois. loolu tamit xamoon naa ko xam naa ne combat bi ndax dina mën a nekkatiwaat ci seen. ana Baba ak question bi aussi li muy doon mooy waa kër Boy Niang lan lañ nar a def. non mais Boy Niang mënatul xaar Boy Niang mënatul xaar te waratul xaar nag saa nañu wax ci dëgg. Alaaji Bour ziar naa la de. mais Baba parce que man li ma argumenté woon lu leer la. que nag des fois. waxi bu c'est un peu gênant. man dama leen tegaloon situation bi au préalable. ñeneen benn bu ñu gagné Reug Reug ñaareel bi buñ ko kawoo. ñetteel bi mooy est-ce que combat bi continue am le 7 juin. ma ne man balaa may gëm sa combat la arbitre daa sifflé ba génn ci diggante Reug Reug ak Boy Niang man loolu laa gën sa gëm ah. waaw ñun ñëpp moom lañ gëm moom. ba démb maa ngi koy wax maag Baye Balla man leen benn bu Reug Reug gagné waa ji dina ma jaaxal. ñaareel bi combat moom Boy Niang leeragul ci sama bopp man. mosul leer combat boobu kay fekk sifflé wuñ ko moom mënul leer moom. Baba noo gisee mbir yi. Bour ma de damaa jommi. ah looy jommi xanaa Baba daaw ma déglu. yow xanaa nekkatoo sama taali naa la démb man déglu la démb man sama ma gën a jommi nag man lii est-ce que du combat pièce. Baba xanaa nekkatoo sama taali bi Baba su may wax ngay sikki sàkk. mais Bour démb ba ma la déggee nga ne danger lay doon Reug Reug ba mu jëlaate combat bi te waa ji xamoon faayam naka de waa ji dafa jàngat combat bi passé xam faayi Reug Reug. waa ji da koo liggéeyi waat ba ñëw. boo xoolee Malick tey corpulence bi mu indi doole ji mu indi. waaw concentration tactique bi mu aborder le combat. moo lay wax ne waa ji liggéey na préparé pour ñoom nanguwaat ceinture.